Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senarik bi ne bu ngeen ko degge ngeen xamne du sama yof waye yefe kan la Khalat TV ndax wax deug yalla donte ñep and nañ sant ko gërem ko waye du téré ma dolé ci ñi ma jitu liñ def ma def ko ci man tamit ndax wax deug yalla tay ñep war nañu dem abonné ci ñom même 1 million ba 2 millions parce que légui war nañu am 700 000 yu tek kon na ñep dem abonné pour bëgg xam li xew seen tew bu len nangul di nelaw di gilem di xandor ndax lolu du wut jamono yi tolo ni ndax tele yi tay bu fekke ñom rek ngeen gem ñom rek ngeen wolu dana am lu dess lo xamne do len ko xam mok ila yawmi din rawati na ñinga xamne dañu daw fekke nguur gi nek lan baña fay ay takt ñu baye xel lolu bu baax lepp lo xamne ba nga ko xam ci senegal ni muy doxé ak mboxori ak lo xori ak ñawteef yi fi nek dam len ngeen abonné ci Khalat TV ndax wax deug yalla suma joggé ci ñom damay dala dem ci Dakar matin di kan pap aleña sa su nek ñu ngi liggeel askan wi sa su nek ñu ngi yé askan wi waye ki bëggute yow mom du yow ila yomi din na ñepp xamne gis nga lepp lu ñu dalat ëlëk ñun ndaw ñi ñoko tek suñu bop ndax ñun kat ño dess pour di tan wala di soppi légui nak na ci ñepp baye xel nañu dem di abonné ci Khalat TV bëgg xam lepp lu xew ci réew mi képp ko xamne ni para nga pour xam li xew ci réew mi naka la Macky Sall di naxé sénégalais di leen note di jox tuba bi lepp lo xamne moy ressource sénégal na dem Khalat deglu len deglu sen video ndax lu mboné bané dugalal nañ ay 400 yu tek 425 wala 430 nangam video képp ku nek lepp lola raw ci Khalat TV limu def dama nga abonné nga top sen video yi deglu ko ndax wax deug yalla jambar lañ té lepp luñu wax dañuy indi firndé amul luñu wax diko lamlamé diko lambatu dedet nañu dem abonné ci Khalat TV ndax kat xibar doyna ma ci té du man rek ndax ko dem ba meuna am 700 nangam 1000 abonnés te yalla xamna ne ni ñi gën di démé nit ñi diko gëna xam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh